asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xam ni ñu ngi suivre Mourchid TV di la chaîne des valeurs ak yow mi nga xam ni yaa ngi jàkkaarloog sa téléphone sa tablette wala sax sa ordinateur foo mën a nekk ci àdduna fekk naa la fa jox la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm amati nañu beneen mbégte ngir seen kóolute ñëwati nañu nag ngir jàkkaarloo ak ki nga xam ni mooy doomi borom bàmmeel bi ki mën ci tawat yi mën ci poos yi borom sàkk pexe ak na fi jóg borom ndabi sangat yu am doole yi borom tàkkusaan yi ki nga xam ni ko àll bi soxla noonu la ko géej gi ak jiiri ji soxla kii daal mooy kenn bu gul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy ñëwati nañu nag ngir xam-xam ñëwati nañu ngir xel mu sell ñëwati nañu ngir waxtaane jàngoro yi gàncax yi ci àll bi ak jafe-jafe yi nga xam ni dañuy jànkonteeg moom kon nag sëriñ bi laata ñuy xuus ci waxtaan wi maa ngi lay nuyu. sëriñ bi maa ngi leen nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonuk jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. macha allah yow itam ñu ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm te ñi lay seetaan itam xam naa ne ñu ngi la koy ñaanal tey dañu fas yéene jël ñaari garab yu nga xam ne xëy na miin nañu leen waaye yaakaar naa ni ñi xam njëriñ li bariwul dañuy njëkk ci garab gu ñuy wax garabu new ndax new moom ni doom bi neexe noonu la amee njëriñ ci xobbeek xànc meek reen yeeg yu ni mel. waa xam nga new garab la comme garab yépp waaye dafa am ci garab yoo xam ne ay simo lañ ci biir garab yi dañuy bokkante càllale bokk duñu wex te dañuy meññ new si la bokk garabu saxaar si la bokk ak sàngam ak sàngam ak sàngam mais moom new ci boppam xasam dafa am njariñ xobam dafa am njariñ doomam dafa am njariñ renam dafa am njariñ tobbam nag kenn du moom kon ñu dem ci xob bi bu dee xob bi ñi nga xam ne dañu yor feebaru xol benn xob bu ci nekk nga bind ci bismillahi rahmaani rahim am ci 99 xob boole ko sàngam ak sàngam ak sàngam tàngal ndox ba ndox mi tàng nga fay gaz bi teggi ndox mi dëj ci suuf ndax garab ci suuf la jógee ci suuf la war a delluwaat jël xob bi xëpp ci kaw ub ko ba mu sedd guy nga segg ko ba mu set te bu kuddu doom bi ñee ci ànd lu ndaw sànni ci biir kenn ëpp ko doole ci feebaru xol fu nga fekk sàkk ci pexe doom fan la jógee laataa mu nekk doom garab la jógee ci garab jógee fa dellu fan defi nekki matt ndax wow na jógee fa dellu fan ñu xam ba ko ci taal bi mu mujjee fa nekk këriñ taxul mu noppalu de jóge waat ci këriñ ñu boyal ko mu soog a gëm bi nekk doom amatul beneen njariñ lu ëff mu naaw moo tax loo romb mu gën laa sori du la jegeeti mukk moo tax jëf lu baax am njariñ waaye bu dee xas bi am na njariñ trop bu dee wàll ñi bëgg njaboot surtout ñi nga xam ne nef dañ koo bëgg il est mieux ci kàttanu suma borom kenn ëpp ko doole ci wàllu jigéen ju bëgg gaaw am doom moom new bi laa wax xas bi mais su boobaa xas bi ngay jël boole kook ren bi ak xaaxaam xam nga xaaxam waaw bii jam ni di jàpp waaw ak sànqal ngay composé boole kook fali kul takk yooyu takk la ñu nekk moom la ñuy wax huwo parfois mën nga ko takk sax jox ko jigéen
mu jàpp ne kii moom dafa mel ni am na leen lu rax ci mbir yi parce que ballu teng si la bëriwul lu mu rati moom ci wàllu nef wala jigéen ju bëgg a am njaboot daf ci am pexe trop bu dee ba tey xas bi dafa amaat doole ci wàllu wërsëg su ku soxla wërsëgu nit ku weex boobaa xas bi ngay jël ak ren bi moo doon laal xob bi déedéet faaw nga am ay dërëm ba am ci 45 francs muy fukki dërëm yu manqué benn moom ngay ut soo ko utee ba noppi da nga ut sumbulu xam nga sumbulu mboq buñ ko walee ba noppi nu muy tudd sunguf xanaa wala sunguf jaay na sant ba boo xasee lay nu muy santati sànqal sumbulu nga koy booleeg ak 45 francs dërëm yi ut daal la xale boo xam ne amagul juróom-ñaari at nga for ko moom ngay jëlee ci garab boobu boo xasee àgg ci garab bi da nga ut sagar yaa xam sagar bu mu nekk baax na nga am jat booy def takk ci dërëm bi xaalis yi sànni ko sa ginnaaw dem côté sow ut ci ren bi dem côté penku ut ci ren bi dem ci ñaari xas yi des bi gën nag mooy bi di sax ci digg xorondom te bi ma ci am nag ci digg xorondom lañ sax yàlla ma ko defal maa ngi ko jëlee ci digg àllu beleel ba diggante meewaan ak ngumba diggante meewaan ak mbooro ndax man tund yi fu garab nekk xam naa ko. daa mel ni min nga àll bi lool. àll laa gën a min ci Ndakaaru moo tax ma ne la faj bu la yàlla di jox relais faaw mu jox la moyen moom moo lay sponsorisé du soxla nit di la sponsorisé parce que nit bu lay sponsorisé bu xolom feexuta mu gàntal moo tax même yow muy sax ànd ak nit laay mi ngi waxati même yow sax mi ànd ak nit li la nit di teg bu fekkee xol moo ko war a dékku du yàgg ndax xol warul muñ ruux moo war di jël poids bi parce que du sonn moo tax ñi soxlaa am wërsëgu nit ku weex ndax boobu il est meilleur tey laa fekk laa ko doon liggéey noonu mi ngi doon soog a pare moom la ñu war a génneel saraxu jën yooyu ndax soo ko xasee liggéey ba noppi ajjuma ngay complété lépp waxtu xadarata juma si ngay génne saraxe lay seede yàlla wala ni ma ngay seede de wallaay ndeysaan loolu lañ naan loo amul seede baaxut nga amul seede baaxut ndabam ku yàlla dimbale du ko laal di torox lu la ci yàlla dogal bu dee ren bi kese à part am na doole trop ci wàllu xeex waaw mais su boobaa da ngay dem uti su boobaa da ngay dem uti ñeent yi ma lay wax nii nàkk dëj nàkk dëj ngay dem uti kàkkataar uti signal ñeent yi ngay composé jëndee joko garab bi bu dee xeex wala ñeef noonu rek bu leen nit di laal bu moytu al ko ci lu gaaw ndab yooyu xajuñ ci nit xeex rek la ñuy def kon new mën na ci xeex mën na ci ubbi mën na ci sàkk pexe lii la yàlla dogal ci moom mais bàyyil xel na garab bu ma la jox mën naa ca génn téeméeri facettes yu bokkut ci njëndi ci lenn rek laay somp jagleel ko askan wi moo tax lépp ci ay code lay delluwaat xaayaan ko dégg séeréer jërëjëf sëriñ bi léeg-léeg ñu dégg la nga tudd benn garab nga wax ni garab gi dafa jël ngant wala garab gi góor la wala jigéen la loolu ndax dina am ci new waaw garab yëppay am góor ak jigéen amul garab bu amul góor ak jigéen li yàlla bind ci àdduna yëpp góor ak jigéen a fi am nit góor kese amul di waaw mais garab bi góor dina am ngànt jigéen dina am ngànt góor lan mooy ngàntam yàkkamti ku yàkkamti yàqule
bu dee garab bi ngay jëndi même boo demee fekk mu indisposé am na saraxam dana la wax fi nga toll defal jar sangam ak sangam ñu may la combien de jours nga génne ko sarax sangam ñu validé ko moo tax sarax ku ko xamul da cee war a tey man sama liggéey yëpp sarax la moo tax lii doxal mbir yi du gàncax gi feneen la du fii kon nag sàkkal pexe ñu dem. jërëjëf doom bi nag moom ndax am na njëriñ. doomu new am na njëriñ lool waaye ci ñi mu ëppee doole. waaw mooy ñi nga xam ne wax def leen a të. boobaa da ngay ut sump doom bi ci waxam. waaw nga toj ko génn saal bi ci nekk. dem uti naajo doom bi ne ci biir naajo. nga toj ko génn saal bi ci nekk. saalu doomu naajo ak saalu sump bi ngay composé boole ko doom bi lakk leen ba ñëw kukk nga boole ko sangam ak sangam ak sangam fii diini lay afwaja ku bëgg a wax lu nit ñi di dégg dina wax lu nit ñi di dégg bu dee xale bi même bu xelam di réer faw muy jàpp lu dul deñ amaan na beneen facette sax nag pour ñi nga xam ne seen bopp yi kawar da leen a të karaas daf ci gaaw sax ci sàkk pexe mais su boobaa moom soo ko utiliser renu cox ngay jëli ak renu mbante maare ak renu gangoo composé la ñoom ñeent yi ndax dafa am garab yoo xam ne ay simo lañ ci biir garab yi mën nañu ànd te duñu jël ngant parfois nga rax leen benn garab ñu virus mooy la ma la waxoon ne la soo composé 9 lettres man nga jot ndaw de ci téléphone yëpp nag waaye soo composé 10 lettres lu lay wax xaraf yi ëpp nañ soo composé 8 lettres lu lay wax xaraf yi matut noonu la garab yi mal moo tax faw nga maîtriser code yi bu la ko téere jàngalee nag wala nit jàngal la ko mën naa sompale na ci ay code jox la wala parfois mu bëgg laa testé jël code yi jox la ne la testé ko te du la wax ne la testé ko ngay wirdi rek di gën a fay boo xoolee ren bi demee xam ne yow mi jàlloo mu teg ko fa ne la jëlal bii saa bu gisee nga tàkk mu ne maa la taal soo ko moom jàpp ci loolu fekk yow lay testé moo tax risque weesuwut foo dem ñu jox la tur ne la wirdal nga jël ko di wird lu mën a xew fexeel ba am kilifa yi da def ces détails nit du fu xale nit du ñëw lu jot nga encaissé am na loo xam ne ku ko jël fot sàkkal pexe ñu dem. jërëjëf kon nag nit du foqale sëriñ bi tey dama bëgg ñu waxtaan ci anam mu yaatu lool ci wàllu sarax dañu gis dayo bi nga xam ni jox nga ko ba say mbir li ciy jiitu mooy sarax ak foo mën a nekk ci kaw suuf balaa ngay jëflante ak moom faw rek da nga koy wax sarax bi nga xam ni mooy saraxam mu génne ko ngeen door a jëflante waaye dañu gis yow doo saraxe lu tuuti ndax mën nga ñu baaxe tuuti ci secret bi nga xam ni moom moo nekk ci sarax. waa xam nga sarax ki koy làmbatoo mooy risque ci moom soo xoolee ñi may defal listixaara yëpp sarax yi ma lay jox du weesu ñaari sarax ñetti sarax bala ma lay jox garab sarax yi ma lay jox pour nga génne ko du mat ñaari sarax ñetti sarax sarax yooyu ñoo war a ubbi sa compte Google nga soog am accès ci kenn bëggul bu jëlee sangat nag bu dee ñi jéggi réew ñi jéggi ndox boo xasee jël sangat première ba war a àgg ci deuxième ñu jox la mot de passe sarax bi ñu soog la ko accepté moo tax sarax bi la petaaw di jox mën na la kaa jox léegi 10 minutes doon nañu changé wat te doo xam lu xew bi la jinne di jox mën na la ko jox léegi 24 heures doon nañu changé wat te du la ko waxaat ndax jinne li ci kanamam la xam mais lu mu weesu fàtte na ko te diggante xàcc ak dóor lu na xaj na ci ndax yàlla lu mu namu lay def ndax muy fa'aalun limaa yurid mais bu deekee sarax bi la rawxaan di jox du fi yàgg du fi yàq te sarax bu mu la jox du nekk bu muy làmbatantu
xam nga nit ki nga jox dana am seet benn mbir ñu jox la tollu 7 sarax wala 8 sarax mais moom bu la ko joxee ba noppi dana la wax la 9 yi yëpp bii rek moo ci priorité na def sàngam ak sàngam ma pénétrage contre mu jàll noonu la sarax di liggéey parce que bul tuub la faaw mu mën a lire pour mën a am ndam bokkut ak yow mi pettaaw di joxe sarax man sarax bu ma la jox du raté même bu naree données yi changé diggante bi man maay volonté defal ko sama bopp ndax ñett yi yëpp dafa xewi man dama rus di fen sama borom rus di fen sama nawle rus di tas yaakaaru gor waaye toujours ma wax leen ne leen ndam nag nekkul ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla sama borom la nekk jaam rek la waaye toujours wama nunasiluhu illa bi qadrin mahlum kon nag lu mën a xew kayfa tudla aleykum ayatuna wa fiikum xaayaan ku dégg séeréer xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf sëriñ bi bëgg naa nga defal ma itam benn leeral ba léegi ci sarax yi ndax ñi ngay jëflanteel du mat juróomi minute nga seet saytu seeni mbir ba xam ban sarax lañu war a génnee ak itam yan garab ñooy faj seen soxla waaye diggante bi dañu gis ni dafay gàtt lool du ëpp juróomi minute loolu lépp feeñ ci te léeg-léeg sax nga wax nit sarax bi mu war a génni bu ko génnewee dafay mel ni day yëg ni mi ngi commencé di génn ci situation yi mu nekkoon te dara xewagul ndax yooyu mën nga ñu ci indil ay leeral. man xanaa xamoo bu njëkk daaw ma set billaahi la ilaha illa huwa dama daan jàkkaarloo nit ki rek ne la sàngam ak sàngam mooy sa sarax bés dafa ñëw du ma ko fàtte mukk ma wéeteeg borom bàmmeel bi mun ma tey laa lay wax lu say nopp sut ma ne waaw lu xewati mu génn ci benn baaraam bi won ma fii benn xar-xar ne ma xam nga lii lu ma ko def ma ne ko déedéet mun ma damaa bëyoon xam nga bëy ma ko waaw mun ma caat bés dafa ñëw ci jamono góor gi am ay gan mi ngi tolloonteeg satun mbar ndox maa ngi sotti lool àll bi tooy xepp billaahi la ilaha illa huwa billaahi la ilaha illa huwa mu am ay gan yu jógee dëkk sàngam seeti góor gi ne na mun na ma diw ndax doo topp sal ñii lu ñu jëfandikoo waay mu ne maa ngi bànd loxo bi de bëgg a génn sama xel joxuma ne ma waxtu satun mbar la nekk ndox loxo baa ngi sotti te loxo bu tooy loxo bi dafa bëy mu ne xool naa xool xaw ma ban solution laa war a trouver mu ne am na gaal goo xam ne sa maam buri jaara moo ma ko joxoon ma jël yére yi aj ci kaw bayet xam nga luy bayet mooy armoire yi njëkk yi nga xam ne ñaari batan rek lay am ci kaw ñu am espace mu ne ma xarlu gaal gi jël yére am sànni ci kaw mu ne bés boobu togg naa ci ñam ba noppi sëgg ci noppam yi ndax bët laa doon waxee ak moom ndax bokk na ci ñi ma jëkk jàngal xam-xamu bët su ma musaan xool rek xam naa li ma bëgg a wax même bu gan daan salaamaaleykum ci biir kër bu lay xool rek xam nga li mu la wax du wax ak yow mu bët rek lay wax ak yow nga xam li mu la wax tànk gan ñibbiw doo traversé ci kur doo ko jege mu ne bi ma ko déyee ne ko ñam bi noppi na ah waaw gaaw na di ma dellu mais bi ma xëyee suba munu ma diw ma ne ko ndaw géey mu ne yàlla na yàlla fay la gis naa sa taxawaayu démb bés boobu àjjuma la tombanteeg mu dindi weeñu nday yoor bi jox ma ne ma caat nàmpal ma ne ko way yaay man moom jëmm nga may munu ma nàmpal yàlla toqantal bésu tey ne ma caat sàmba boo fayewul ay millions ma bàyyi te millions yi dana mel ni dërëm sa loxo ndax dajal naa coono sa bàyyi koo xam ne du mu ne allahu mu mukk yàlla di rate tey nag sagal nga ma taxawu nga ma yàlla na la yàlla teral te millions yi yàlla mel ni dërëm sa loxo te moom xam nga ne laa jënd indi ko dama liggéey bay wàcc jënd sijaada kol kurus ak satala ak fur wi indi jox
mun ma ki jàppagul ci dara te loo am indi joxe boo jàppee lépp dox moo tax may lancer message ndaw yi di leen am junni du tere jël juróomi téeméer delloo waajur bu jigéen bi ndax toll na guddi yoo xam ne moom doo nga doon yëg métit bi même yow muy fayeeku salaire balaa soxnaa jot ndey ci war a jiitu ndax benn moomin dafa ñëw ci sang bi di ya rasulallah ne ko kan laa war a gën a fonk ci sama ñaari waajur mu ne ko sa ndey mu laajaat ko mu ne ko sa ndey mu laajaat ko mu ne ko sa ndey ba mu ñetteel mu soog a tudd bàyyi kon wërsëg mu ngi ci ñàkku ndey barke mi ngi ci dëggu bàyyi mais man keroog ba may génneel di ko jox jàppe moo ko sarax dama xam ne sama ñàkk la liggéey naa ko lew na ma dama war a ñëw delloo ko njukkal parfois di nga jël mbir jox ko waajur mu nekk sarax ci yow fanqal la at yu bari lool nga dundaat ko waaye tijji sale ba faw mu tax sargal leen seen ndey te ngeen delloo leen njukkal moo tax dinaa leen jox benn secret boo xam ne ku ko ñu mën di def na koy bàyyi xel du rate mukk guddi alxames ba sa di àjjuma utal benn kaamil alquran 13 ndoxu sam-sam benn kol benn kurus fanaanoo ko li nekk sa poos bu ko am yërmande boo xëyee jëlal lépp sarax sa waajur bu jigéen même boo yoru dërëm def ko rek nga xol wax ma def ngir njistal de boo ko dee def te yàlla tax léegi nga gis buntu bu dul taxaw bu dul fay ba faw li ma wax ni du dañ de mais sarax lépp ngi ci biir waxuma nag kii làmbatantu sarax de mais man sarax yi may joxe nit du ma ko jox jinne du ma ko jox ka ca géej gaa may wax parce que boo xasee jaar ñaari samb ci buntu kër gi bala nga agsi mënu ma diw sàngam sàngam mooy saraxam soxla ma sax xam tur bi man lay neex may laaj tur ak sant moo tax ma ci profité waat ñi nga xam ne ñi ngi yor malade yu métti yu tawat yi bu ne leen fi indi sëñ bi xam nga fii dafa métti dafa xat ndax li fi daje ci nit nga yor malade bu yor méttit indi ko fi mu toog fi temps bu yàgg lool ak jooju man att nu ma ko sama kanam borom att nu ma ko su ma sañoon recevoir ñëpp mais mënu lekk ndax temps bi may circuler dafa bari kon nañ ma ci dimbale te ñuy def vocal yi ñu encore ñu dolli tënk vocal yi muy gàtt yéen ñi nga xam ne am ngeen ñi nga xam ne mën ngeen a yónni leen la ñu ñëw moo leen gën a noppal lii dama leen ko ñaan te yàlla tax parce que bëggatuma joxe carton jaune ndax aj naa carton jaune yëpp fii ma mawlid di jàll nag ndax bésu sang bi di yaa Rasulallah laa ñu dëdmal ma delloo ko njukkal aj naa carton jaune yëpp waaye nag bu leen ma dépensé de. jërëjëf kon nag sëriñ bi nee na aj na carton jaune yi waaye bu mu tax kenn dépassé ko macha allah mbokku téléspectateur ak téléspectatrices yi suivre la chaîne des valeurs di Mourchid TV kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy mi ngi fii ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane bu fekkee da nga bëgg a ñëw jàkkaarloo ak moom numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi te mooy 77 502 15 63 wala nga def 76 300 78 17 bu fekkee ni nag da nga am soxla wala tawat bu jàmp lool te mënul xaar da ngay woote ci numéro cas urgent bi 77 la 030 48 40 kenn bëggul xam ngeen ni mardi jeudi ak samedi bu jot ci lay dalal ay ganam bu 9h jotee ba 12h maanaam midi dimanche nag 9h ba 17h kenn bëggul mi ngi janoo ak tawat yi soxla yi ak jafe-jafe àdduna yi nga xam ni dafa jóg ngir jooyanti ko jërëjëf sëriñ bi baaxoon nañu bu émission bi di waaj a jeex dinañu waxtaan ci actualité dañu gis mbir moo xam ni dafa xew ci jamono ñi nga xam ni ay ñooñ politique lañu dañuy transhumé jóge ci seen parti dem ci beneen parti te boo méngalee seen waxi démb ak seen waxi tey dafay am wuute jamono yi ak ya ca gannaaw yépp gis nañu ñu baree bari jóge ci seeni parti dëkkmal parti njiitum réew mi ndax ku def jëf ju ni mel war ngaa waxati lu ñu gëm. waaw xam nga transhumé liggéey def ñu tudd ay politiciens lañu. lan mooy politique gor su taxaw ñu wóoru leen ma su ngeen
leen ma falee dinaa leen defal lii jox leen ma seeni kàddu ma teewaleen fa seen kàddu amul boo dee maire yaa ngi ca biir boo dee député yaa ngi ca biir boo dee njiit yaa ngi ci biir xoolal ñoom politiciens yëpp laa la wax nag kan nga ma ci mën a génne na ma kii ku sàmm kàddoom la kon ana ngor ana maanu ana njub ana yërmande yii yëpp dafa tumuraanke moo tax sama message bu njëkk mooy dellusiwaat moo di njubadi dafa xewi ñàkk a maanu dafa xewi wor dafa xewi te wor mooy transhumant parce que weñ nga fu tooy nga daal te alal yi ngay encaissé ñàkku jaam ñi la jaay ko gerte caaf bi dafa dagg juuti bu dee fukk ak juróom da ko fay jaay ko ataay bi ca marché bi dafa dagg juuti jaay ko kante bi ci marché bi dafa dagg juuti kii tabax këram dafa fay dama war a fay pour avant mu yëg ay këram ñooñu nga dajale seen weccet ñu jël ko dénk ko gor ne ko téel ñu pour ëllëg buñ soxlaa delloo bi waaye sëñ bi ndéggaale gi bu ñoree yéen jaratu ko du loo moom mais bàyyi la xel yow nit ba nga judd lan nga indi lan nga indi nit la taataan comme yow la mësal ci marikaan 2 ans sàkku pexe dara doxul waaye yow boo juddoon fekkoo fi hôpital wala fekkoo fi ko la taxaw nooy def ndax yow nit moom après ëllëg war ngaa tay sa réew bi ma gën a gêné nag mooy en tant que njiit di nangu nit di transmettre di ñëw ci yow mais noonu démb bu ñu nangoo tey c'est le pexe en tout tey weñ leen fu taw ñu daal amul politicien bi fi taxaw ñëpp di ko dégg mu ne transhumant lu defal ñoom dëgg bal rek dóor anamu tey transhumant waaye léegi ñoom kuñ bëgg nga gëm ne moo dama ne doomu daara yi nañ delloo seen fit yi xam ne ñoo fi représenté sang bi di yaa rasulallah réew mi ci seen loxo lay jëm si bu xat jaru ko fi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun lu ngeen di ragal ku dund di nga dee prison ku fa war a dee fa ngay dee bu leen tax a wax dëgg bu leen tax a jaay seen ngor mooy bi recevoir ba ñëw sama njaboot yi soxna yi war a def yenn financement yi léegi xam ngeen lii tax man di ko def damaa waroon laaj garantie laaj ma garantie damaa waroon laaj caution laaj ma caution jox leen financement xam nga lu ma leen laaj ñett yi dafa war a judduwaat yërmande dafa war a judduwaat maandu dafa war a judduwaat njub dafa war a judduwaat waaye bàyyi leen ñuy fooy seen xel ndax ku yurub nag di nga yàq mu tax bépp politicien boobu yaa ngi ci transhumance xoolal mujj bu rafetam rek yow nag bàyyi waxee nga xool rek nan xool seen mujj rek nga xoolee ndax yàlla du nelaw saytaane lay buux rek mu taxaw di saytaan rek waaye au dernier moment lay jël ma lay sànni la médecin du ko faj sëriñ du ko faj parce que sa yaram gàntal na ba noppi sax sukuraan nag mooy tout le monde 24 heures xaj na ci sax sukuraan 24 heures xaj na ci ndax loo mosoon jël di ko gàll ndax alalu jaam ñi la jaay ko fi gerte caaf baa nga ca jaay ko fi suuf baa nga ca ñun nga dajale seen i ñàq mu dajale sa biir deret mooy sëriñ bi fii yërmande bi fu judduwul ana yërmande. jërëjëf kon nag sëriñ bi émission bi yegg si na fi muy jeexee kon lan ngay tàggoo ak askan wi. waaw xanaa bàkk tey ñaanal rek ki ma xamul ku dul moom mu di gor di garme di sang te kenn du moom nag mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha sagal na ma sargal na ma teral na ma yàlla na yàlla dundal ko junniy at ak ñi ko yéene ndax moom dundam mooy ñeenti ci umma islamique kon nag wa maa saalik ala laay bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.